diglu ma bu fekkee bëgg nga waa ji bëgg la ba gis nga mbir yi ma lay jox boo ko appliqué danga koy am danga koy téye laataa ma ci ñëw aboneel boo aboneegul likeel vidéo bi merci kontaan naa ci yow aywa diglu ma bi ci njëkk mooy saa boo ko séenee muuñal wala nga reetaan oo mala reetaan yoo xam ne nag dafay ànd ak xàqtaay déedéet na nga reetaan ju neex loolu dafay am lu muy def ci moom benn dafay tàmbalee am yéeg-yéeg yu neex ci yow góor moom dafa féex ndeysaan boo koy wan jàmm rek xamal ni yaa ngi koy moom yaa ngi koy téye ñaareel bi diglul ma wax la ko parfois dee ko xool ba seen ñaari bët yi daje gis nga loolu noonu dafay am lu muy suwee ci góor te itam mën naa jur ay yéeg-yéeg yu foor a foor ñetteel bi nag mooy non du ma ko wax da ngeen may wax dollil yu bëree bëri ma gis ko ci commentaire yi su ma ko gisee damay ñëw indi leen yi gën a garaaw yoo xam ne moom boo ko appliqué da ngay téye waa ji bu baax a baax